رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وما حل الرسول إلا البلاغ المبين وما حل الرسول إلا البلاغ المبين وما حل الرسول إلا البلاغ المبين. asalaamaaleykum mbokk yi ñuy teewlu fii ci DKS TV mbokk mi Abdoulaye Seye moo leen nuyu di leen siyaar joxati li wàccu ay fas yéene dikk yéen ci neefale bis bi ñu ko daan def ak yéen mbokk yi ñu ngi ci guddi fukkeel ga ak juróom-ñett teel aljuma fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor waaye ñu nekk ci guddi fukkeel ga ak juróom-ñett mbokk yi guddi fukkeel ga juróom-ñett ku ci julli fukki rakkaa juróomi sëlmal lay doon. bu jëna mu jàng ci faatixatul kitaab benn sabbi isma rabbikal a'la benn yoon suratul kaafiroon benn yoon suratul ixlaas benn yoon mbokk yi sabbi isma rabbikal a'la mooy suratul a'la yooyu yëpp benn yoon la koy jàng ñu baamu ko guddi fukkeel gi juróom-ñett ku ci julli fukki rakka bu jëna bu jàng ci faatixatul kitaab benn suratul laxla benn yoon mooy sabbihisma suratul kaafiroon benn yoon suratul ixlaas benn yoon mu ne ngëneelul julli nga mu ne mel na ne ku moom àdduna sépp ak li ci biiram ba noppi dundale ko ci yoonu yàlla taxaraf bu ci ne dees na ko ca tabaxal dëkk bu rëy ci àjjana mel na ni ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne da koy yënda woor di fanaane julli mel na ne itam ku jàng alxuraan téeméeri yoon xaj téeméeri yoon xumra téeméeri yoon te des na ko ci bindal tuyaaba joo xam ne yàlla rek moo xam na mu toll te balaa génn àdduna dana gis këram ci àjjana te bu bis penc ba du gis lu mu ragal wala lu koy jàqloo ba muy tabbi àjjana loolu mooy ngeenalal julli gi mbokk ma xam desee teewoon fi di leen ko dégtal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق اقرأ اقرأ يا محمد السلام